benn liggéey ëpp benn liggéey bu ñu sém bu ñu sém ak fu ñu ko mën a sém bi rek mënu ko ëpp bu leen ci dese dara joxe leen ci seen boppam jeex tàkk gën a soññ yi taalibe yi ñu ngeen ci am lu ngeen ci man rek ba soññ leen ñëpp ngeen ma ko mayoon da ngeen may sas ma def sas yàlla sas bëgg asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Touba Ca Kanam ñu ngi nuyu yëpp di leen ziare bu baax a baax commission des finances sous commission gestion des fonds ñoo leen doon andil bilan mensuel bu mois de juin ci Touba lañ koy tàmbalee li dugg ci kees yi Touba liñ dugal ci mois de juin toll na ci 53 672 385 xam naa ñu tudd ci collecteur ak collectrices yu mag yi nga xamante ni ñoo ci gën a fës ku mel ne soxna Bintu Mbàkke dugal na 5 millions soxna Mbayang Jum dugal 5 millions 950 mille soxna Maam Faati Mbay dugal 4 millions 375 mille soxna Bintu Sarr dugal 4 millions 250 mille soxna Njaxat Mbàkke dugal 2 millions 575 mille camion écran bu Touba Ca Kanam bi benn bi moo am versement muy numéro 1 bi dugal na 1 million 350 mille su ko defee Baye Muudu Mbay dugal 2 millions 400 mille soxna Fat Jam Mbàkke dugal 1 million 300 fédération Jannatul Maxwa ci njiitul soxna Maam Marème Mbàkke dugal 1 million 761 mille fédération Yoon Daaru Rahman ci jiitalu soxna Saynabu Seen dugal nañ 1 million 162 mille Mbàkke la ñuy dem ci njiitalu Adja Dior Gay ak soxna Ñaaw Mbàkke ak soxna Mbeen Mbàkke dugal nañ 960 mille virement plateforme Wave bi ci mois de juin dugal na 8 millions 54 mille 285 bu dee Wave bu 78 544 33 33 dugal na 3 millions 127 mille 900 Orange Money plateforme bi dugal na 1 million 519 mille 242 Orange Money 78 544 33 33 dugal na 600 mille application bu Touba Ca Kanam li ci jaar li ci dugg toll na ci 83 mille 014 francs bu dee Free Money ci mois de juin dugal na 500 mille Dakar la ñuy dem ci njiitul Baye Serigne Bousso ak Serigne El Hadj Ndaw dugal nañ 6 millions 635 mille 025 francs Thiès ci njiitul Serigne Bay Sall ak soxna Maam Bousso Mbàkke dugal nañ 3 millions 688 mille département bu Dagana ci njiitul Serigne Aliou Ñing dugal nañ 532 mille Diourbel ci njiitul soxna Ndey Njaay Manel dugal nañ 962 mille daayira Baabul Ayaat ba nekk Fuuta ca Añam dugal nañ 120 mille Kaolack ci njiitalu Serigne Moustapha Touré dugal nañ 2 millions 200 mille département bu Kébémer Serigne Gora Sylla dugal na 1 million 453 mille Serigne Ousseynou Sall ak ñi mu àndal dugal nañ 1 million 90 mille su ko defee buñ boolee li dugg ci département Kébémer day toll ci 2 millions 543 mille Kédougou ci njiitalu Serigne Modou Lo dugal nañ 529 mille Joal ci njiitalu Serigne Bassirou Thiaw dugal nañ 401 mille Louga ci njiitul Serigne Moustapha Bassirou Mbuub dugal nañ 2 millions 552 mille Mbour ci njiitul Serigne Mor Sourang dugal nañ 1 million 384 mille Jifeer ci njiitul Serigne Ousmane Ndiaye dugal nañ 502 mille 500 Tambacounda ci njiitul Serigne Adama Niass dugal nañ 623 mille Mudéeri ci njiitul Serigne Bassirou Ndiaye dugal nañ 100 mille Ndiawara ci njiitul Serigne Cheikh Anne dugal nañ 80 mille Bakkan Laman ci njiitul soxna Ndey Sarr ak soxna Jabba Ndiaye dugal nañ 100 mille Lambaay ci njiitul Serigne Yankhoba Faye dugal nañ 75 mille versement anonyme mooy versement yi dugg ci compte yi te duñ leen identifier xamuñ ñu ko dugal ñan lañ ci mois de juin bi li ci dugg toll na ci 290 mille 312 francs croisement Jaarumbe ci njiitul Serigne Modou Mbay dugal nañ 70 mille Fuuta Tarij ci njiitul Serigne Assane Samb dugal nañ 55 mille Outar de banque am na luñ dugal ci kees Touba Ca Kanam mu toll ci 312 mille 463 Kujaan ci njiitul Serigne Ibra Ñang dugal nañ 30 mille Kafountine ci njiitalu Serigne Njëmb Siis dugal nañ 100 mille jaayante Touba Ca Kanam bu màggal bi li ci dugg ci mois de juin toll na ci 275 mille Xombal ci njiitul Serigne Mbay Fay dugal nañ 70 mille loolu mooy li dugg ci kees Touba Ca Kanam ci biir réew mi maanaam zone nationale bi toll ci 92 millions 746 mille 126 francs ñu dem bitim réew diaspora bi tàmbalee ko ci continent bu Asie Arabie Saoudite ñoo dugal 801 500 ci njiitul Serigne Cheikh Seck su ko defee ñu dem continent bu Amérique
États-Unis ci njiitul Serigne Souhaïbou Seck dugal nañ 656 000. ñu dem ci continent bu Europe Italie lañ ci jiital coordination bu Italie dugal nañ 5 771 545. coordination bu France dugal 100 000. coordination bu Espagne dugal 183 670. suñu boolee li jógee ci continent bu Europe yëpp day toll ci 6 055 215 francs. ñu dem ci continent bu Afrique Mali moo si jiitu ci njiitul Serigne Alioune Waaj dugal nañ 1 65 000. Afrique du Sud ci njiitul Serigne Mor Dieng dugal nañ 501 500. Guinée Bissau ci njiitul Serigne Modou Atta Seck dugal nañ 470 000. suñu boolee li jógee ci continent bu Afrique day toll ci 2 36 500. ci communication yi ñu doon def am na communication boo xamante ni waroon naa génn waaye jotuñ ko woon a utiliser mu toll ci 459 000. ci wàllu massification aussi génne woon nañ 200 000 yoo xamante ni pour Kolda la woon waaye jotuñ ko jëfandikoo moom it dafa dellusiwaat. location machine yu lourd yu Touba ci kanam yi li ci dugg ci mois de juin toll na ci 950 000. kon loolu mooy li dugg ci compte Touba ci kanam ci mois de juin moo xam ci biir réew mi ak ci bitim réew suñu ko boolee lépp day toll ci 103 904 341 francs. su ko defee ñu andil leen li nga xamante ni mooy li génn ci kees Touba ci kanam ci mois de juin maanaam dépense yi jëm ci liggéey ba ci aaliya muy barabu fajukaay ba fa Touba ci kanam di def li ci génn toll na ci 5 271 553 francs. bu dee chantier siège bu Touba ci kanam ci mois de juin liñ ci dépensé toll na ci 1 480 000. bu dee opération defar yoon yi maanaam rajo yi ñu defar ci tali yu yàqu yi ak yu ni mel ak pavage bi nga xamante ni Touba ci kanam démarré na ko ca Ndaamaatu liñ ci génne ci mois de juin toll na ci 54 415 992. bu dee chantier bi nekk Guédé muy barabu fajukaay bi lu fi génn ci mois de juin 66 803 francs. caisse d'urgence bi nga xamante ni dañ koy génne 5 millions lañ ciy génne nga xam ne du topp procédure bu gudd bi ñaari yoon génn na ci 5 millions ci mois de juin bi muy 10 millions. barabu fajukaay ba nekk ca Madiana 6 li ci génn toll na ci 1 373 850. barabu fajukaay ba nekk ca Sam li ci génn toll na ci 540 000. mur ba nga xamante ni ña ngi koy clôturer ci Kër Kàbbu li ci génn 637 068 francs la. commission communication li nga xamante ni génn nañ ko ci lu jëm ci communication bi moo xam ay spot la wala yu ni mel toll na ci 1 297 000. commission scientifique et culturelle li ñu génne mu jëm ci daara yi ñuy defaraat ak yu ni mel liñ ci génne toll na ci 5 411 916 francs. commission logistique bi nga xamante ni mooy gérer oto yi Touba ci kanam yi lu jëm ci réparation yi ak lu jëm ci carburant bi ak yu ni mel liñ ci génne toll na ci 16 124 975. mur ba nga xamante ni mooy tool ba Touba ci kanam def ca yoon Daaru Rahman liggéey yi ñu fa doon def liñ ci génne toll na ci 7 937 754 francs. bu dee commission massification bi yore yaatal bi ñoom seen dépense ci mois de juin toll na ci 755 000. commission sociale li ko Touba ci kanam jàppale ci mois de juin bi toll na ci 400 000. charge fixe yi nga xamante ni yu munta ñàkk la moo xam lu jëm ci location la wala liggéeykat yi ñu nekk ci terrain bi ak ñi nekk ci bureau bi liñ ci génne toll na ci 16 395 000. commission éclairage public nga xam ne mooy commission leeral jëm ci lampe yi nga xamante ni ñu ngi koy monter ci dëkk bi ak réparation yi liñ ci génne ci mois de juin bi toll na ci 12 593 750. commission administrative ñoom li ñu génne ci mois de juin bi toll na ci 811 800. su ko defee commission bii di commission hydraulique ñoom seen dépense ci mois de juin bi liñ ci génn toll na ci 611 563 francs. su ko defee loolu mooy li génn ci keesu Touba ci kanam yi ci mois de juin toll ci 136 218 184 francs. li nga xamante ni moo desoon ci keesu Touba ci kanam ci fin mois de mai maanaam solde mois de mai mi ngi tolloon ci 295 823 566 francs. li ñu dajale ci mois de juin bi
suñu ko boolee lépp day toll ci 103 904 341 francs su fekk c'est 295 823 566 yi desoon ci mois de mai day nekk 399 727 907 francs suñu ci génnee li nga xamante ni mooy dépense yi ak li jëm ci liggéey yi toll ci 136 218 184 francs kon solde mois de juin le 30 juin li des ci keesu Touba Ca Kanam bi day toll ci 263 509 723 francs 263 509 723 xam naa ñuy gën a fàttali mbokki taalibe yi ne kees yi gis nañ ne mi ngi gën a wàcc bu baax a baax te liggéey yi gën a bari lool màggal lañ jub ak programme yi xam naa ñuy gën a soññaat ñëpp ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi gën a yokk versement yi di jaajëfal mbooleem collecteur ak collectrice yi nekk ci Touba Ca Kanam ci biir réew mi ak bitim réew jërë ngeen jëf. liggéey bu rëy la. boo xam ne benn liggéey ëpp. benn liggéey bu ñu semb ni bu ñu semb ak fu ñu ko mën a semb rek mënu ko ëpp. bu leen ci dese dara joxe leen ci seen boppam jeex tàkk. gën a soññ yi taalibe yi ñu ngeen ci am lu ngeen ci man rek. ba soññ leen ñëpp. ngeen ma ko mayoon da ngeen may sas ma def sas. yàlla sas bëgg